salaamaaleykum waaw di def vidéo bi di ko defal Beug Ndongo comme laaj na ma ko di bég bu baax nag di bég bu baax sama gaay yi di leen bégee xam nga di leen wax lu bari li ma xam ci Beug Ndongo mu doon nit ku baax doon nit ku yaatu xam nga nit ku bëgg boole ay nit te loolu nit ku baax rek a koy def borom xol bu rafet moo koy def ñuy kontaan ci moom bu baax waaw ndaxte doon na nit koo xam ni foo ko fekk mi ngi boole nit ñi xam nga mi ngi dajale nit ñi ay soppay Ndongo Lo di leen gën a ñaaxaat ci Ndongo di leen won lu bari loo xam ne tamit ñun xamuñu ko woon ci Ndongo lépp daanaka moo na ko xamal waaw mu doon nit ku gore nit ku baax waaw ñu koy ñaanal nag suñu borom defal ko jàmm xam nga bisu teyam bi nag ñëpp danoo war a génn sargal ko ndaxte Beug Ndongo borom baax la fi mu ne nii danoo war a génn ñun ñëpp sargal ko ku ne waxal ko ay baaxam may kontaan moom bu baax ci moom xam naa nag daf may fekk may liggéey mais dinaa déglu message yi bu ma mënee dugg tamit sànni kàddu dinaa ko def dinaa ci def lu ma mën daal waaw di bëgg bu baax ci moom nag waaw di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ju bari moo xam ni mu bëgg ci àddunaam yàlla na ko suñu borom defal ko jàmm ju bari waaw Beug Ndongo yow amal jàmm sama gaañ sama doomu ndey amal jàmm bu baax a baax kontaan naa ci yow jaajëf waaw jaajëf kontaan ci gaa yëpp waa kër gi ñëpp daal bëgg naa ci ñoom kontaan naa